Cheikh Niass ngeen di jërëjëf Cheikh Niass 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 jërëjëf madame, mademoiselle, monsieur le PDG du groupe Walf Cheikh Niass. Cheikh Niass est là. Ok, asalaamaaleykum. maa ngi leen di nuyu di leen sant di jiital si nuyoo bi kilifa diine yi ak kilifa aada yi gis nañ seen taxawaay kaw bi ñu tëjee Walfadjri ak tey tamit ak arrestation Pape Ndiaye seen rôle régulateur sociaux am na solo loolu ñoo ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram ñoo leen di nuyu di leen jaajëfal ndaxte bi nu wootee sit-in yàggul ñu woote waat tey ngeen ñëwaat en masse. loolu day wane ne du Cheikh Niass moo am solo wala oustaz wala keneen star bi tey mooy Walfadjri ki am solo dëgg mooy la voix des sans voix baatu bi amul baat loolu moo tax saa yu Walfadjri mënee combat saa yu Walfadjri nekkee si ay jafe-jafe ngeen def ko seen propre combat ngeen def ko seen jafe-jafe te saa yu nu yëkkatee combat ndam rek lañ si am. te bii nii tamit ndam bu rëy la ñuy am incha allah lu tax ma ne ndam la ñuy am si combat bii ndaxte bis bi nu jël tey bis bi mun naa ne bis bu am barke la bis bii nii mun naa ne bis bu symbolique la bis bii mun naa sax wax ne bis bu historique la ndaxte 19 mars dañuy fàttaliku 19 mars 2011 quand bi Sidi Lamine Niass demee fële sa place de l'indépendance daal di ko tuddee place Tahrir mu ne un vent de révolution a soufflé daal di dénoncer ay injustice sénégalais yi ñëw en masse injustice yooyu noonu mu doon xeex démb injustice yooyu noonu la ñuy xeex tey lim doon bañ démb moom la ñuy bañ tey 19 mars 2011 nag ñëpp nangu nen ne moo jur 23 juin 2011 19 mars 2011 moo jur deuxième alternance ba président Macky Sall nekk président tey nag 19 mars 2023 19 mars 2023 sunu téerewul les enseignements qu'il sied 19 mars 2023 suñ ko joxul gëddëm suñ ko fullaalul te lan mooy fullaal 19 mars bii mooy ñu bàyyi Walfadjri liggéeyam lan mooy fullaal sunu bis bii mooy ñu libéré tey Pape Ndiaye suñ ko deful 23 juin lu yées 23 juin dina am te si ay fan wala si ay semaine yi di ñëw sunu fullaalul sunu bis bii nii alternance dina am te mun na gën a teel a am ndaxte Sidi Lamine Niass nitu yàlla la laata muy génn àdduna daa amoon benn wax bu mu doon wax en privé mu ne gisul élection bu président di organiser ba koy gagné waaye ñun bi mu génnee àdduna doon jàppoon ne comme que dafa génn àdduna avant élection 2019 xëy na waruñu ko woon élection yooyu loolu moo tax mu wax loolu mais nag nitu yàlla seen wax yi day xóot yonent bi sallallahu alayhi wasallam dal na ko benn bis musoon na woo bi mu nekkee Médine mu wootee ne day dellu Makka fatxu Makka saxaaba yëpp kontaan ñu dem bi ñu demee Quraysh ne ko doo fi dugg mu daal di négocier def benn pacte daal di dellu Médine fekk li mu gisoon wér na li mu gisoon dëgg la waaye déwén si la woon nekkul woon at boobu noonu fii tamit Sidi Lamine Niass bi mu ne gisul élection mun na nekk du woon élection 2019 mais élection bii di ñëw na te ingrédients yëpp tey suñu waxantee dëgg moo ngi am na ndaxte tëj nañ Walfadjri ñoo ngi noot opposant principal opposant am ñoo ngi tëj ay journalistes président nag na bàyyi dérive bi na bàyyi acharnement bi su ko deful
man de yéeni wu ma ko ndaxte nag wax dëgg yàlla am naa cofeel si moom pape laa koy wooyee baal leen ma président yéene naa ko mu jeexal mandaam si jàmm ak salaam mu daal di joxe def passation en parfait démocrate loolu laa koy ñaanal ndaxte 2024 jege na waaye jegewul tamit lu nekk xaj na si Sénégalais yi nag bëgguñu injustice te injustice nag suñu waxantee dëgg Walfadjri mooy groupe de presse bu nu gën a noot bu nu gën a sonal bu nu gën a xokkatal loolu nag dafa war a jeex. ma ne injustice bi day jeex te maa ngi woo mboolem patron de presse mboolem journaliste mboolem askan ñoo leen xeex lii ndaxte injustice nag du yem si kenn tey ñun la mais ëllëg yéen la am na benn poète benn pasteur bu tudd Martin Niemöller keroog deuxième guerre mondiale bi pour dénoncer intellectuel allemand yi seen hypocrisie bi nazi yi ñëwee di jël benn par benn juif yi dafa bind benn poème te dinaa leen ko liiral mu ne quand ils sont venus chercher les communistes je n'ai pas réagi je ne suis pas communiste quand ils sont venus chercher les sociodémocrates je n'ai pas réagi je ne suis pas social-démocrate quand ils sont venus chercher les syndicalistes je n'ai pas réagi je ne suis pas syndicaliste et quand ils sont venus me chercher il n'y avait plus personne pour protester loolu si wolof mooy mu ne bi nazi yi ñëwee jël communiste yi réagirul ndaxte du communiste bi ñu ñëwee jàpp syndicaliste yi réagirul ndaxte du syndicaliste naka noonu sociodémocrate wante nag bi ñu ñëwee di ko jàpp moom amuloon kenn pour xeex boobu noonu ñaawlu arrestation boobu moo tax ma ne tey combat bi tey ëllëg yéen la donc jàpp leen si combat bi acharnement bi dafa doy anglais yi am nañ lu ñuy wax anglais yi nee neen enough is enough français yi ne trop c'est trop wolof ñaay ne dafa doy lii dafa doy nee naa leen sànq am naa cofeel si président Macky Sall jàpp naa ne benn défaut la am waaw jàpp naa ne benn défaut la am défaut président Macky Sall mooy entourage am ndaxte daa am ñu ñuy wooye les faucons du palais les faucons du palais nag ñoo comme le président ne Walfadjri agence de communication au Pastef la ne Walfadjri roule pour Sonko Walfadjri du pro-pouvoir Walfadjri du pro-opposition Walfadjri pro-Sénégal tey nag dafa fekk ne ki ñuy wooyee Sonko mooy def le buzz au Sénégal moom la Sénégal yi bëgg mais tekkiwul ne doon ko faa wala doon ko faal démb ñoo ngi doon def benn soirée King Fat daal di jël Wally Seck tey si wàllum musique moom la Sénégalais yi bëgg moom mooy le golden boy de la musique sénégalaise moo tax ñu jël ko fay ko xaalisam mais tekkiwul ne dañu faa Wally tey tamit Sonko la même chose ni Wally Seck nekkee le golden boy de la musique sénégalaise noonu la Sonko nekkee le golden boy de la politique sénégalaise mais Walfadjri faalul kenn Walfadjri c'est un contre-pouvoir et ni si Niass doon wax contre-pouvoir ne veut pas dire contre le pouvoir ma ne combat bii nii nag muy libération sans délai de Pape Ndiaye dañ koy internationaliser léegi nii laa doon wax ci micro RFI te balaa may jeexal sama discours dinaa lire discours en français ngir waa Amnesty ñëpp ñu nekk ci tugal ñu daal di jël ce combat xam ne que combat bi nekkatul un combat sénégalo-sénégalais mais c'est un combat international ñaareel bi mooy dinañ def ay sit-in su jaree chaque semaine dinañ woote def sit-in ba kaw ñuy libéré Walfadjri ba kaw ñuy bàyyi ba kaw ñuy libéré tamit Pape Ndiaye te ma ne su fekkee loolu yëpp doyul
man ren 2023 laay am 35 ans su fekkee loolu yëpp doyul 2024 je vais être candidat à l'élection présidentielle. Mesdames et messieurs, nous vous remercions tous, autant que vous êtes, pour avoir bien voulu répondre encore une fois à notre invitation.